أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله هاشمي قريشي مكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية التي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu si waa ci seen Jamaa TV ci seen émission xam seen diine. ginnaaw bu nu sante sunu borom mi nu may ñu fekkee te bi nu fekkee ñu tal ko, ndax mënoon na noo fekkee te du nu tal, kon ñu sant sunu borom bu baax ci fekke gi. jamono bu nekk rek ak waxtu wu nekk ak minute bu nekk ruuxa ngi wàcc. minute bu nekk rek ñoo ngi doggali doomu aadama, minute bu nekk rek ñoo ngi jël doomu aadama di dugal ci biir suuf. kon bu la sunu borom subhanahu wa taala maye nga fekkee da ngay sant bu baax. waaye nit kiy dund li mu rawee ki dugg biir bàmmeel muy tànk mi ngi def lu baax, loolu rek nga ko rawee. kon boo nekkee ci kaw suuf sunu borom may la nga di sa bakkan lu baax loo mën di ci góorgóorlu. kon ñoo ngi sant buur bu tedd bi nu may ñu fekkee ajuma jiit, di julli ci sangub sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokki jullit yi nu jàkkaar lool nag, di nuyu xalifa généraux yi ci biir réew mi ak bitim réew, kilifa aada yi ci réew mi ak bitim réew. fu xalifa nekk ci réew mi rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol. di nuyu borom réew mi muy Seydi Macky Sall, sunu borom subhanahu wa taala mi ko jiital yal na ko dollee jàppale. ndax xubbul watani minal iman, bëgg sa réew nag ci ngëm yàlla la bokk. wallaay ndeysaan. di nuyu monsieur le maire bu Wakaam muy Abdoul Aziz. Abdoul Aziz ñoo ngi lay nuyu di la fay. waaye ñuy nuyu borom kër gi nag di ko ziyaara, di ko jox sunu loxo xol, di ko ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala yal na ko làq fa yàq agul, yàlla bu mu yàqu, yàlla bu mu yàqule. muy Seydi Mamadou Wuri Ba, mooy borom këru Jamaa TV. sunu borom ni mu yëkkatee asamaan ba ñëpp seen ko, yal na yëkkati Jamaa TV ba àddina ñëpp di ko seetaan. sunu borom am na ko, mën na ko, yal na ko def. bu nu jógee foofu nag ñu nuyu Mamadou Diallo cameraman, di ko ñaanal yal na ko saa borom dollee taxawu. di nuyu nag mbokki Jamaa TV ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne yaa ngi ci biir rek, moo xam émission boo mën a yor rek, ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. numéro bi nag bu fekkee da nga am laaj booy laaj, sinon nga bëgg a participer ànd ak ñun ci émission bi, 78 la 116 82 38. mbokk mi yow mi am looy laaj ci sa diine, boo wootee ci 78 116 82 38 incha allah di nga jokkoo Jamaa TV waa xam seen diine. wax naa la xam sa diine boo nu dee topp sag ajuma bu ne 21h ba 22h, lépp lu la réere ci sa diine rek incha allahu tabaraka wa taala
deen ci jéem a def ay baas fexa ba bonu toppee rek sa diine dina rafet. sunu émission bi passé ñoo ngi woon ci tahaara waaye ci tahaaratu ruux la ñu nekkan muy laabu ruux muy nit ki war na setal ruuxam parce que ruux dafa set bi ko sunu borom di jox jaam bi ndax bala ngay dem ci tahaaratul ma muy tahaaratul ndox loolu set bu ndaw la sa ruux ngay defal ba pare ba sa ruux set nga am tahaaratul qalb muy sa xol bi yàlla kese ci nekk nga fexe ba jaamu yàlla gi ngay def pour mën a jubóog sa boroom doo ko bokkaale ak dara parce que sunu boroom subhanahu wa taala nee na bàkkaar yépp bokkaale laa ci gën a bañ mën naa baale bu ne ba mu des bokkaale moo tax nit ki war na xam bokkaale mooy lan te bokkaale day lu sew lu ndaw ñu bari duñ ci bàyyi xel ñu bari wallaay ndeysaan duñ ci bàyyi xel wa ma umiru illa li ya'budu llaha al muxlisin man yàlla di diglu ma leen lu dul ni ngeen jaamu ma te sellal ko nag mooy bañ ko bokkaale ak dara ci côté bu nekk nag sunu borom boo koy jaamu nga bañ koo bokkaale dara parce que nee na yaa ayyuha nnaas abudu rabbakum allasi xalaqakum wallasi min qablikum laallakum tattaquun allasi jaala lakum al arda firasan wa samaa binaan wa ansala min alsamai maan fa axraja min samaratin risqan fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun wallaay ndeysaan wallaay yaa ayyuha nnaasu yéen doomu aadama yi abudu jaamu leen rabbukum seen boroom allasi seen boroom yi nga xam ni xalaqakum moo leen bind wala si ne seen boroom yi nga xam ne min qablikum même yéen ñi leen jiitu woon bu fekkente ni jaamu ngeen yàlla de laallakum xëy na mën na nekk tattaquuna ngeen ragal ko pourquoi parce que allasi mooy buur bi nga xam ni jaala lakum moo leen defaral yéen al arda suuf si firaasan muy tapi ngeen ciy dox di ci dëkk di ci tabax defar ci ay tali wa samaa binaan mu defal leen benn tant muy asamaan wa ansala muy wàcce mina samaa ci asamaan si maa an ndox baykat yi di ci jëfandiku ndeysaan fa axraja muy génne moom ndox moomu muy bu tawee ci suuf si min samaraati ay meññeefteef nga ji mu sax risqan muy wërsëg woo xam ne làkkum yéen ko moom kon kay mbokk yi fala tajaalu bu ngeen wutal lillahi yàlla sunu boroom andaadan dendandoo bi passé waxan nan la ko fi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala jaar ak yow nga bàyyi ko fi di topp keneen allahu akbar te neewoon na di lenn rek laa soxla ci yéen ngeen jaamu ma soxla wu ma ci yéen wërsëg te jaamu googu bala nga koy mën a def il faut nga xam ko moom yàlla arifuuni qabla an ta'buduuni xam leen ma fa in lam ta'rifuuni bu fekkente ne xamu leen ma fa kayfa naka ta'buduuni ngeen may jaamoo
kon boo bëggee jaamu yàlla am muxlis da ngay jàngi sinon rek mën ngay sëgg ka sëggi di war a ndoog nit ñi te dëkk ci bokkaale yàlla te bokkaale yàlla de baaxul de koo deewaa rek dem safara sunu borom subhanahu wa taala booy gëm yàlla ngay gëm sa xol bi waru ci dugal leneen lu dul yàlla keneen ku dul yàlla day absenté booy ñaan yàlla ngay ñaan parce que moo am te mooy maye booy ragal yàlla ngay ragal parce que moom rek moo mën a indi ngaañ yow moom ay diglu ma fàttali la numéro bi 78 116 82 38 yow mi am laaj boo bëgg a laaj sinon yow mi bëgg a ànd ak ñun suñu xam sa diine seen mbokk la ki nekk ci kàddu gi Oustaz Mbaye école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall booy ñaan yàlla la ni ñaan ragal yàlla lañu koy def yaakaar yàlla rek lañu koy def tawakkul muy wéeru ci yàlla rek la ñuy wéeru bëgg muy xemmam buñ koy def yàlla lañu koy def toroxlu yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom la ñuy toroxlu nangu muy wujji nangoo toppee yàlla la ndimbal soo ko bëggee ku la dimbali yàlla rek mën a dimbalee xettali nga nekk ci situation sunu borom subhanahu wa taala moom rek moo la mën a xettali yii nii wax yépp ay aaya alquran la mi ngi ñëw rendi yàlla la ñuy rendil sa soxna am na doom ñu war ko tudd xar boobu ñuy rendi loolu sunna la tabaski jot na rendi ko ngay rendi loolu moom it sunna la yàlla ngay rendil xar mi waaye lu mel ni ay tuur ay xiram wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan wa anna dëgg-dëgg al masajida jàkka yi lillahi yàllaa ko moom yàlla kat addina bi li muy rëy rëy am néega mooy jàkka yi ak jumaa yi fala tad'u bul fa jaamu fala tad'u bul fa woo maa di booleeg allahu yàlla ahadun kenn bul fa jaamu ci jaamu gi nga jaamu am keneen koo ci booleeg yàlla déedéet bul fa woot keneen ku dul yàlla parce que yàllaa ko moom masjid li muy firi mi ngi jógee ca baatu sujud sajada bi firi sujud fa la kalima bi jógee aslu bi dëgg-dëgg mooy sujud sa bakkan sa jë say tànk say cati tànk say loxo nekk ci kaw suuf moo tax ñu naan masjid place sujudukaay ba mooy place bi ni jaamu yàlla mu ne fa man sarafa képp ku soppi minhaa ci yi ma doon cité doon ko lim say an dara li xayrillaahi nga defal ko kaneen ku dul yàlla fa huwa musrik kooku dafa bokkaale yàlla mbokk mi est-ce que yaa ngi may déglu Mamadou Diallo déglu bu baax nee na yii ma la doon wàññal benn par benn boo ci def te defaloo ko yàlla loolu bokkaale yàlla la booy ñaan yàlla ngay ñaan mooy amee mooy joxe mooy xañee
booy ragal yàlla ngay ragal. yaakaar sunu borom subhanahu wa taala la ni yaakaar. tawakkul muy wéeru yàlla sunu borom subhanahu wa taala la nu koy defal. raxba xemmem sunu borom la ni xemmem. tiit ci yàlla la ni tiit. toroxlu muy alxusuu yàlla la nu koy defal. wal xasiyatu ba tey moom it façon ragal la yàlla sunu borom la nu koy defal. wal inaabatu nangu womatu yàlla ci moom la ni womatu jum. wal isti'aanatu dimbali bëgg ku la dimbali yàlla mooy dimbalaa kon bi. wal istigaasatu xettaliku bëgg ku la xettali ku la musal yàlla moo la mën a musal. wa sabu rendi yàlla la nu koy defal muy tur deret. wa nazari nizar moom it yàlla leen koy defal. wa xayri zalika ak yeneen yu bokkut ak yi nag min al ibadaati ci jaamu yàlla. fa man sarafa képp ku sensé minha ci yii ma lay waxa say an dara nga ci sensé lu mu mën a doon li xayrillaahi nga defal ko kaneen ku dul yàlla fa huwa waajooju li mu def musrikun ab bokkaalekatu yàlla kaafirun weddina. wa qawlu taala sunu borom mooy wax pour ñaan. wa man yada képp ku woo. wa man yada képp ku jaamu. wa man yada képp ku ñaan. maalaahi te li ngay ñaan wala li ngay laaj nga di ko laaj yàlla ba pare boole ko beneen nit naa yàlla ak diw. ila ana axar keneen laa burhaana kooku amul lay. fa innama xisaabuhu mbugalam inda rabbihi bu àggee ca boromam. innahu waajooju loolu mu def laa yuflixu du musa réussir du texe. wa fi lxadis mu ni addu'a u ñaan ibaadun jaamu yàlla ñaan jaamu yàlla kon ñaan yàlla sunu boroom subhanahu wa taala la ni ñaan. wa dalilu xawlu taala wa xaala wax na rabbukum sama boroom di seen boroom di sunu boroom ñun. ad'uuni ñaan leen ma astajib lakum ma jox leen li ngeen di laaj. gis nga yàlla wax loolu laaj leen ma jox leen. kon ñaan ci jaamu yàlla la bokk. inna lasina ñi nga xam ni yastakbiruuna dañuy rëy rëylu min ibaadihi sama jaam yi dun ma nangoo ñaan sa yadxuluuna jahannama daaxirin ñooñu de dañ leen dugal ci sawara bi ñu wax jahannama. kon mbokk mi lu la jaaxal moo xam feebar la moo xam soxla la ak lu mu mën a doon ci koo dem te naa ko dimbali ma talalal borom bi loxo yi te nga sabablu. lii wane ne ragal yàlla rek la ñuy ragal kenn waru ragal keneen ku dul yàlla. nee na waxaafu nii ragal leen ma man yàlla in kuntum mu'miniina bu fekkente ne gëm ngeen. ku lay tëkku ku lay tëru
ne ko boo dee yàlla tawale xal addina bépp buñ àndan bëgg la lor te yàlla àndu ci du sotti kon bu ragal keneen ku dul yàlla yàlla rek moo jar a ragal ay alquran la sunu borom nee na falaa taxaafuhum bu ngeen leen ragal de ñoom doomu aadamay de waxaafu nii ragal leen ma man mii seen borom in kuntum muminina bu fekkente ne gëm ngeen yàlla kon indil naa la dalil ci ñaan indil naa la dalil ci ragal mu ni booy yaakaar na nga yaakaar yàlla parce que yàlla du tas yaakaar te yàlla mooy ki bari le te du jeexal yor magasin yi dul jeex keneen koo yaakaar bu la joxee tey bu subaa mu jox la ginnaaw suba mu mer sinon mu la jeex na sinon mu sonn mu ni fa man kaana ku nekk yarju di yaakaar liqaa rabbihi dajeg boroomam ëllëg fal yaxmal yi na jëf amalan saalihan jëf ju baax ku yaakaar ni kat ëllëg di nga dajeg yàlla nee na kon jëf ji ngay jëf na nekk jëf ju baax wala yusrik bi ibaadihi bul boole yàlla ak dara ci jaamu gi nga koy jaamu nga dem ci tawakkul nga xam ne ci yàlla rek la ñuy wéeru parce que yàlla rek attan nit keneen koo wéeru mu wonk wala mu jooy nee na wa alallaahi ci yàlla fa tawakkalu na ngeen ci wéeru na ngeen ko jox seen bopp in kuntum mu'minina bu fekkente ni nekk ngeen ñu gëm yàlla wallaay ndeysaan wa man yatawakkal ala llaahi képp ku wéeru ci yàlla jël sa bopp say mbir yépp nga jox ko yàlla fa huwa xasbuhu moom yàlla doy na sëkk moom yàlla doy na sëkk wallaay kon ci yàlla rek la ñuy wéeru jaam bi kenn attunu ko ku dul yàlla yàlla mi ko fi indi rek moo ko attan keneen ku la ni maa lay yor day sóob kon koo jox sa bopp ku dul yàlla wàcc nga ko rëx ba muy xemme muy bëgg wa rëx ba ak tiit wal xusuu ak toroxlu salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi ziar bu baax yaa ustaas waaw mbokk mi ñoo ngi lay fay bu baax yal na yàlla boole nangu ziar alhamdulilah rabbil alamin fan nga dëkk ak noo tudd waaw jëndee dañ doon tur bi sax ndeysaan waaw waaw mën naa nekk de wallaay wallaay ndeysaan waaw dañ dégg ci sa biir wax génne daal pour daal di am question jëm ci wàllu diine waaw daa am benn lenn luñ bëggoon leerlu daal parce que ñun daal dinañ gis daal Sénégal wala yomb na ci jullit koo xam ne day wax ni jullit la moo xam mu yor caafam di lekk moo xam mu yor maamam di lekk moo xam mu yor sidéem di lekk jékki-jékki mu wadd mu tudd sëriñ ne barke diw loolu mënees nañ koy jàppee comme bokkaale am déet parce que dañ ne ndaw bu ne lëndëm la te boo àndeex mag tamit loolu lëndëm war na la gën a leeral jëm ci diine waaw gannaaw lépp ay imam ngeen yéen a ngi ci télé yi loolu daal bu nañ si indi ndax loolu bokkaale la am déet yor dara wala nga yor xale ba muy ñëw boy daal nga ne barke diw tudd mag xam nga yooyu yëpp bu ta leeral la ñun tamit bëggoon nañ ci am leeral daal macha allah ndeysaan wallaay ndeysaan mbokk mi ñoo ngi rafetlu lool sa laaj bi di am kontante ak mbégte parce que sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni al ilmu xasaa'in wa miftaaxuha su'aal nee na xam-xam magasin la laaj yi mooy caabi ji koy ubbi loolu bokkaale yàlla la gis nga boo yoroon benn verre
yaa ngi may dégg weer bi di wadd yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom nga war a tudd subhanallah nga war a wax sinon nga ne allahu akbar sinon nga wax laa ilaha illa allah jaaduwul ci jullit fi sunu borom jaar ak yow ci lu ne bi jaam bi di nekk ci biiru yaayam moom ak yàlla rek ba sunu borom wàcce ko ci kaw suuf moom ak yàlla ba mën a toog moom ak yàlla ba mën a dox moom ak yàlla ba mën a wax moom ak yàlla ba mën a dem doxi ay soxlaam ñëw nga lekk ba suur di sant keneen ku dul yàlla loolu xel nanguwu ko ki ngay sant joxul la dépense bi ki ngay sant naa jërëjëfu diw joxul la ba ñi ngi koy saxamee ki ngay sant naa jërëjëfu diw joxul la loxo bi nga ko doon lekke matériel bi nga yor ak lu mu mën a doon moo xam nga yor xale muy wadd la ca jaadu yella ci jullit muy wadd tuddal yàlla subhanallah sinon nga wax allahu akbar sinon nga wax laa ilaha illallah ndax jaam ba ngay tudd mënu la xettali imma sax mi ngi ci biir suuf ak koo man di tudd nag loolu du diine waat yi Sénégal yee ko miin di ko def naa barki sëriñ diw mais waat bokkaale yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo noon bu ngeen dee waat na ngeen waat ci yàlla bu ngeen waat ci seen baay yi bu ngeen waat ci seen kilifa yi fa man lam yaxlif fal yaxlif billah képp kuy waat na nga waat ci yàlla waat gi lislaam nangu billahi wallahi wa taalaahi loolu mooy waat sinon billahi lasi laa ilaha illa huwa waaye barke seen diw ak ay caaxaan la rek nit ñi nag léeg-léeg dañuy jaawale xam-xam ak lu miin a def lu yàgg def gis nga lu bon moom bu ñëpp àndan di ko def taxul mu baax Sénégalais danoo tàmm loolu seen waat yépp ci sëriñ la ñuy waat moo xam kum ci mën a doon nag moo xam tarixa boo bokk moo xam tijaan wala xaadir wala laayin wala murit wala kum ci mën a doon ci sab sëriñ ngay waat mais waat gi lislaam wax booy waat ci yàlla la ñuy waat yow mii dox fakastalu nar a daanu tuddal yàlla sunu boroom yow mi yor dara muy wada ci kaw suuf tuddal yàlla sunu boroom mais waroo tudd doomu aadama comme yow doomu aadama bi ngay tudd déggul la gisul la bu fekkente ni mi ngi dundit mi ngi ci saalam toog bu dee guddi mën naa am mi ngi reer wala mi ngi tëdd ci lalam te yaa ngi koy tudd boo duggan bu yàlla jëlal sa ruux bu ndemul wax ko ni ko diw faatu na du ko yëg parce que yàlla du ko tàggu loolu nit ñi nañ ci def très attention loo mën a yor ci àddina muy wadd tuddal yàlla mi la ko jox yàllaay joxe yàllaay xañe yàlla mooy buur moom la ñuy jaamu nit kenn du ko jaamu kenn waxul sëriñ baaxul sëriñ baax na mais sëriñ làmp la bu lay niital li nga xamul daf la war a yokkul ci sa diine sëriñ waru la wax moom mooy kan yàlla la war a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp sëriñ booy dem te mënu laa yokkul sa diine bàyyi ko te li koy dëggal mooy sa facture courant yaay liggéey li koy fay soo liggéeyul du fay ko sa facture ndox li koy fay yaa koy liggéey bàyyi woo ko sëriñ bi pour mu fay ko sa dépense su kër bàyyi woo ko sëriñ bi léegi sa diine nag nga bàyyi ko sëriñ bi toogal bañ a liggéey ni sëriñ bay jox sama waa kër pour ñu lekk wala ñu naan sëriñ bi am na téeméeri kër yu topp mais yow soo jëlul sa xaalis jënd parcelle doo am kër sa facture courant bu dikkee sëriñ bi bu fayul dañ koy coupé boo demoo naa sëriñ bi moo war a fay sama facture courant déedéet da ngay liggéey
dikk ñu jox la facture nga dem fay sa courant man di tàkk sa ndox noonu sa dépense noonu am na loo xam ne xel nanguwu ko du diine wallaay loolu tàmm la nag ndax doomu aadama li ci ëpp moom tàmm lay def mais taxul mu nekk diine yor sa doom muy wadd nga tudd nit loolu am xel nanguwu ko booy tuddal yàlla ndax doom ji sax yàllaa la ko jox même bu dee matériel wala alal yàllaa la ko jox nit ki ngay tudd joxu la ko te moo ne de bisa ngi ñëw li ñuy wax sax nan ko jébbal borom ba nan ko jébbal sëriñ bi doo ko dégg ca yàlla rek ngay dégg bu feebar bi taree ba tar ca yàlla rek ngay dégg bu sa ruux wàccee ban teg la ci kuusu bàmmeel nan ko jébbal boromam la ñuy wax kuy boromam yàlla diine ji diine yàlla la ab yonentu moomu ko malaaka moomu ko waliyu moomu ko ab sëriñ moomu ko yàllaa ko moom moo ko rëdd ni nii lañu koy jëfandikoo waaye ñun li ëpp ci ñun sunu diine nim nu neexee lañ koy defee wala ñi ëpp dañuy toppandoo fi mu ne ñi ci bari nag koy waat sax boo ko laajan daa dégg ay papaam ak yaayam di ko def rek mais xamu ca lu ca lislaam wax mais lislaam a leen intéressé wul nag ndax ku nekk li la ñor xam nga ko ñu ci bari bin màggee leen commencé mën a dawal oto ñu ci bari téléphone yi mën nañ ci lu ne ñu ci bari ordinateur yi mën nañ ci lu ne mais diine jëralu leen ñu jël seen temps jàng diine boo nee seen diine ñu ni yàlla bari na yërmande wala sama diine bëgg diw rek doy nag jaamu yàlla diw moom ak sa pax yow ak sa pax kenn ku nekk ak sa pax te alxuraan wax na ci lu bari yawma yafiru maru min axi wa ummi wa abi wa sahibati wa banihi ñu ni ko lu tax mu ni li kulli imri minhum yawma sin sa anu yuxnihi parce que kenn ku nekk sa bopp doy na la boo demee ci ambasa ca fin ba yàlla ni bisa ngi ñëw mooy yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bis bi ni taxaw ci kanamu borom bi wallaay yawma yaqumu naasu li rabbil alamin loolu mooy événement yi ci des benn du ci événement gàmmu du événement ziar du événement màggal du événement cant du événement événement mooy yawma yaqumu naasu li rabbil alamin mooy yawmal xiyaam nga xam ni li mu ñëw ci alxuraan kenn xamul lu mu toll tudd na alxaqatu mal xaqa tudd na alxaariyatu mal xaariya bis boobu bis la ci bisi sunu borom moo wax te du waxantu nee na bis boobu bu ñëwee kenn ku nekk di nga daw sa papa daw sa yaay daw sa soxna daw képp koo xaman te ni nga leen di dawee ñoom njaboot gi ñoom it noonu lan lay dawee ñu ni waaw yàlla ñoom lan moo waral ñuy daw mu ni parce que kenn ku nekk sa soxla doy na la yaa ngi gis safara muy melmeli sunu borom di audit te wóoru la di nga ci mucc wala déet te dossier yi yàlla joxu ko kenn moo ko géreel boppam yawma laa tamliku nafsu li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah wallaay parce que dossier yi keroog yàllaa ko yor yow ma bis boobu laa tamliku kenn mënalul nafsun bakkun li nafsin ci beneen bakkan shay'an dara nag pourquoi parce que voilà wal amru mbir mi dossier yi keroog yow ma isin jour boobu lillahi yàllaa ko yore yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan bis bi malaaka yi yëpp taxaw yàlla ni fi amul kenn kuy wax laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan lu dul ko yàlla jox ordre ni la waxal
waxaala sawaaban te booy wax ju jub ngay wax. ma ni nit du fooye boppam. diine ju du ay caaxaan. ñoom li nu daj yonent yi 124 000 yàlla yónni leen ñu daj lu ne ñii nu rey leen ñii nu jam leen pour taxawal diine. waxuma yonent yi mais saxaaba yi rek xoolal Omar dañu ko rey ngir diine ba ci Ousmane même Aliyun te diine rek taxan yow nga jàpp ni daal da ngay sa diine nit nga ko jox te joxoo ko sa àddina est-ce que jox nga nit ki sa àddina dama la laaj rek yaay jëkk a xëy dem wuti loo lekk parce que boo xëyul doo lekk sëriñ jàngalekat la sëriñ Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu da daan jàngale Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu da daan jàngale lii mooy yàq julli lii mooy defar julli lii mooy faratay njàpp lii nii la ni woore jàngale alquran waaye taxul nga jël sa bopp jox Seydi Hadji Malick bu daan woote loolu la daan wax kaay ñu ànd dem fa yàlla kaay ñu ànd muy jàpp sa loxo ñu ànd di dox di dem muy ñu ànd di jaamu yàlla julli gi yàllaa ko moom woor gi yàllaa ko moom asaka ji yàllaa ko moom dem màkk yàllaa ko moom ba pare mu ni nii la ñu koy defee te bis booy rëccu day fekk jëfa wees ku dee comprendre loolu xale na ëllëg ngay comprendre waaye ku dugg bàmmeel xam bari na koy yaakaar doo ko gis wala koo naan nangam doo ko gis te léeg-léeg man ci sama biir wax mani sëriñ bi la dikk àjjana nanga ko laaj ñett ne ko su ma la jëkkee dee fan laa lay xaar ban rond-point wala Carrefour wala Bies Doré laaj ko loolu parce que yéen ñaar du ngeen deewandoo xam naa ne ko man bu fekkente ni maa la jëkka dee te nee nga yaa ma yóbbu àjjana man fan laa lay xaar bu ma dugalee ci bàmmeel bi danga may wax ban rii bu ma demee toog fa xaar la comme que yaa ma war a yóbbu na la ko wax ñaareelu question bi nee ko yow bu fekkente ni yaa ma jiitu bu ma lay laajte ban cité nga dëkk fan laa lay fekk su ma nee diw laa soxla ban adresse laay joxe pour mën a ñëw ci yow ma ni nit day xippee ay bëtam alxuraan bi mu wax borom xel yi la wax yaa ulil albaab sëriñ bii ngay wax ma nga ca kër ga yor ay doomam yor ay soxnaam yor ay otoom ay këram yu bari di liggéey di def ci boppam yow ngay liggéey di def sa bopp de boppam lay jaamul yàlla yow it sa bopp ngay jaamul yàlla yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum la wax yéen jaamul leen yàlla bàyyiwul kenn la ci xalaqakum parce que kooku moo leen bind amul ñoom ni ñii rek ñoo war a jaamu yàlla ñi ci des dañuy toppee déedéet kon bu ko defee yow mi may diglu wala yow mi may seetaan bu dul dara nga sant ci yàlla yaa ngi dox sa dàll dagg tuddal yàlla buur bi moo la joxoon njëgu dàll wi di yor nga benn weeru ataaya mu daan wala pot ndox wala lu mu doon tuddal buur bi mooy sa borom moo la moom pot bi te ka ngay tuddit moo leen boole moom te amaa ka ngay tudd du la dégg sinon bu la déggit mënut a ñëw te yàlla sunu borom boo ko woowee mu ñëw la mu ñëw kon loolu du xel mënu ko nangu sax yàlla nag ku maandu la léeg-léeg fi nga jëm
dala fay bàyyi. gis nga boo jëleen garab gi def ko yàlla boo xëyee dëkk di ci laal mu bàyyi la ak garab ga di la seetaan lenn rekk tax mu lay seetaan mooy xam na ni doo raw bisa ngi ñëw mu jàpp la. yàlla fàttewul dani kenn ku nekk yéen ñëpp di ngeen ñëw kenn par kenn te nag it ay waxam warees nañ koo gëm de danoon maa leen bind kenn par kenn ngeen nekk ci àddina di ngeen deet kenn par kenn bu ëllëgee dinaa leen àtte te ñaari moom ñu ngi koy gis bis bu ne nit juddu ñëw bis bu ne nga dégg ñu la nit dee na kon àtte bee des kon war nga xam ne àtte bi dina ñëw te àtte bi même xatta yonent yi taxawaay ba ak coono ba keroog ñoom kun ci laaj intervention da nga ne sama bopp laa tal taluma leen te yonent moo ëpp grade ku mën a doon ci àddina grade tu yonent kenn amu ko martaba yonent yàlla Ibrahima nit ñi dem nañ ci ñaanal yàlla mu defal intervention ci sunu borom mu dikk àtte jaami parce que sonn nañ ci taxawaay bi jaaxle nan mun leen man sama bopp laa tal ñu dem ci yonent yàlla Muusaa ak Zalika fee koo fa yaakaar dañ fa àggagul waxuma àgg foofa waaye feebar bi bu mettee rek te metti kooku nga doon woo bi kaas bi waddee wala bi sa doom di daan kooku nga doon woo feebar bi bu mettee ba metti boo ko wooy bu dikkit mënul tee yàlla faat la te ku ci woote jële fi dee moo soof sonal ñëpp kuy wane ni rek boroom dara nga fexeel ba bu dee amati mais jële fi dee jële ko fi mani jullit li sunu borom wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni lenn rekk tax ma bind jinne ak doomu aadama pour ñu jaamu ma kon boo jaamul yàlla da ngay perte boo jaamul yàlla da ngay perte jaamu yàlla tax yàlla indi nu fi yow fi yàlla jaar ak yow est-ce que nit nga yàlla may la ay bët ngay xool fa yoo dara mu may la ay nopp ngay dégg fa yoo dara may la ay tànk may la gémmiñ ngay wax sa moroom nga ci côté bi mënul wax bala ngaa dox 2 kilomètres sa moroom mi ngi toog ci puus amul tànk yu mu doxee nga génn léegi gis koo xam ne dañ koy womat amul bët yu mu xoolee yow yàlla may la loolu sant woo ko jaamu ko xanaa di sant nit te nit kooku ngay wax weñ sax mënu ko defar weñ yi di naaw ma ni waxuñu ni sëriñ baaxul dañ wax ni sëriñ day orienté nit jàngal nit diine waaw ku ci woyee di nag ba nu tafu sam xel gis nga ni ni sàcc sa xaalis sa kalpe noonu la ni sàcc sam xel mais ku lay dig fële kay mais avance bi na la ko jox fii location yi boo fay loyaas dañ lay génne te sëriñ bii ngay wax ni li mu yor ci ay kër kenn xamul mu toll ak sëriñ bu mu mën a doon nag ñëpp a ci yam sëriñ bu mu ci mën a doon bari ngay terrain kon bu ko defee bokkaale yàlla jaam bi daf koy moytu dafa sew ñu bari nag xamuñu ko yàlla ak diw bokkaale la yàlla may ma yaa ak dig yàlla bu lay may kan lay àndal li muy def da koo tëlee yàlla day wut ku ko dimbali banku naa yàlla ak diw ku koy dimbali
nekkal nga fu gën a garaaw yàlla doo nga nekk fa kon nooy ñaane naa yàlla ak diw yàlla lim lay def bu koy def du ànd ak kenn moom kese moo koy def kon booy ñaan sunu borom ngay tàllal ñaan ko boo ko ñaanee mu may la parce que moo ni ñaan leen ma may la ma may leen da ngay gis ku jóge fii dem ci xabru di ñaan borom xabru bi loolu sirk bu mag la boo dikkee kay borom xabru bi ngay ñaanal ko yàlla dolli ko yërëm te jéggal ko waaye dikk di ko woo moom yaa sëriñ diw kooku boo ko woowee du la wuyu est-ce que xam nga ci yenn situation yi la nekk sax mani kenn du wàcc sëriñ donte ni ñëpp ngi koy def mais taxul mu dagan bokkal yàlla la kuy ñaan doon ni yàlla ak diw da ngay gis ku taxaw fii ci tali bi di xaar oto naa léegi sëriñ diw ñëw wala waxal juróom-ñaari sëriñ diw yooyu yëpp ay sirk la ki ngay woo yàllaa ko gën a jege ki ngay woo yàllaa ko gën a jege ki ngay woo yàllaa ko gën a jege te kooku doomu aadama la comme yow dafay lekk dafay naan dafay nelaw dafay sol yére te li nu ko sant lan la sant lin la tere lanu ko tere te sunu boroom de dani inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla kon yàlla séparé wul xanaa ki gën a ragal yàlla seetul kii sant wi la sant seetul kii fii la bokk fa izaa nufixa fii suuri falaa ansaaba wa laa yatasaaluun bu nu walee bufta bi amatul ci askan bii laa bokk wallaay ndeysaan bu ko defee mbokk mi liñ aman ci waxtu jeex na suñu leçon jeexul boo nu toppee vendredi bii di ñëw incha allah ci Jama TV ci seen émission xam sa diine incha allah den mottali suñu leçon ñoo ngi woon ci laabu xol laabu ruux ndax nit ki bala ngay jàppoo ko sangu seet da ngay jëkk a defar sa ruux ba pare defar sa ngëm yàlla ba pare ba xam lan mooy bokkaale xam naka la ñuy jaamu yàlla soog a def laabal say cër fexe ba cër yi la yàlla jox sa làmmañ doo ci wax lu amul sa nopp doo ci dégg lu xaraam sa tànk du dox defi lu xaraam doo lekk lu xaraam nga soog a jël ndox nag naa damay jàpp pour julli bu ko defee boo nu toppee àjjuma bii di ñëw ci Jama TV ci seen émission xam seen diine 21h 22h incha allah din continuer ak yéen ñoo ngi nuyuwaat ñëpp kilifa diine kilifa aada mbokki julli yi jàkkaarloo woon ngeen doon seetaan ñoo ngi leen di balu àq lu ci jub ci sunu borom la lu ci dul noonu ak ci matatik borom doomu aadama bi la ñoo ngi nuyuwaat borom kër gi baax muy Mamadou Wuri Ba di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam defal ko képp ku ko yéene di nuyu moom it Mamadou Diallo ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu mboolem jullit yëpp in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah seen mbokk la woon oustaz Mbaye école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall